بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مبوك جلتي مبوك سنغال السلام عليكم تفسير عبد الرحمن السلام عليكم الحمد لله الذي خلق فصوى وقدر فهدى والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام شريف نجلي نيو بباخ أيدرا نجلي زيار دي زيار مبوكي تلسبكتاتر ينغا خمنا نيو سيتان دوز اس تي في يب تي وقت وي دي سيتان سين اميسيون بي نيو يخصو كورو كور Serif ndokel te ziar suñu wayjur wa ca France di bayal Hadji Abdou Pen fa tabarakallahu ak soxnam sa ma sha Allah aja ndoxo ndaw waye ziar suñu buntu fofu muy soxna Oumoussi bintu Cheikh Hadji Abdul Aziz Tabakh ndax moñu jappul yobuñu fofu ci Rabi'atul Adawiyya ba ca Paris ñu ziar bu bax baye Abdou ko bax ma sha Allah ko yalla selal yalla naka yalla sam te ar ko te lafal ko ciat ci barke yonent bi defal ko soxnam aja ndoxo nuyu suñu yaay jafa nek aja biti puy major tabarakallah ak suñu baye bi ci kër gi fi baye major sherif ñu ngi won ci suratul fatiha defenaani wallahi demb wax nañu sar wi magay gi mu mag ngeenel yi mu am yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nga indil ko mbokk telespectateur yi sherif bismillah wa alhamdulillah rabbil alamin xamna ni dañ ci deglu suñu mam sayyidil hajj malik ndax bo gise ni ma jange fatiha bi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مام شيخ الحاج مالك رضي الله عنه نانا دكتور غورغور لو نانيو غورغور لو با خام كو جيل اي وير واي جيل بن غودي مام سيد الحاج مالك موكو اندي غودي غالير غا جوغي سي ندغال عبد الله جيم سي بيرو امينته مام سيد الحاج مالك واخنا سي ني ليل العروبه حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم من غور غو تولو نونو خام خام غو تولو نونو مام شيخ الحاج مالك بغ سوفي سينغال بغ سوفي جوليتو ادنا بي غيناو بي خام خام يا تسارو مو داجالي اندي بينال نيو تيري بوبو دي كفايه الراغبين غيني سي حديث بو خامتيني ريرون موي حديث القدسي دوغال كو سي دي لايل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين bo ubbe li may wax kifayatu raghibin li may wax mu ngi fofu mu ga tay wax ni mom mam cheikh alhadj malik radiyallahu ta'ala anhu mune wal hadith musalsal bil qasam wa huwa anna an-nabi sallallahu alayhi wa sallam billahi al-azim laqad hadathani jibril alayhi salam قال بالله العظيم لقد حدثني ميكائيل عليه السلام وقال بالله العظيم لقد حدثني إسرافيل عليه السلام وقال قال الله تبارك وتعالى يا إسرافيل وعزتي وجلالي وجودي من قرأ بسم الله الرحمن الرحيم متصلة بالفاتحة مرة واحدة من فاشهدوا أني قد غفرت له وتجاوزوا عنه السيئات مام شيخ الحاج مالك سي رضي الله عنه نينا يونت بي صلى الله عليه وسلم مو واخ لي موي واخ نينا جيناكو اندل نما موم جبريل واخك من ميكائيل نيونا واخكو اك من إسرافيل نيونا واخكو تي لول ييب بيمو كاي واخ دافا غين بالله العظيم لا تك واخ نينا جيلينا سي سونو بوروم سبحانه وتعالى
néna képp ku jang bismillahir rahmanir rahim mu lekkeliko ak fatihatul kitab muy bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin néna ku jëf joju da ngeen sédeni djéggal nako mbolém bakaram ben yon bobu nga ko djéggal nako mbolém bakaram té nak leppam yiwam djel nako ful ko nangul ko lepp lu jaamu yalla kon nak lolou nga xamanteni baxé nañu ko indi ko ci kifayatu warabin kon ñun njabot gi waru ñu def luddul teunk ci lolou ñuy ñaan suñu borom képp ku wax bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin baxna alhamdulillahi rabbil alamin baxna yeneeni baxna waye dal defena njabot day am kilifa té ñun suñu réew mi di réew Sénégal mak ñi ñu fi yalla indil nga xamanteni kenn seenu len ci xam xam ñu doy lo len nak yalla ñu yalla bolé nangul tafsir barakallahu ayda rafa tabarakallahu tijji nga benen bab benen buntu wala ñu wax faslu ma sha Allah muy benen wax xam nga suratul fatiha mo bari ciow lolu nak bari na lu muy am ci lu bax dafa am ñu wax ni bismillahir rahmanir rahim ci fatiha la bok ñoñu dañu ni bismillahir rahmanir rahim moy première aya alhamdulillahi rabbil alamin deuxième aya arrahmanir rahim troisième maliki yawmiddin quatrième iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di cinquième ihdinas siratal mustaqim di sixième aya siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin moy septième aya mota ñu tudde ko sab'ul masani mu doon sept aya am ñu wax ni بسم الله الرحمن الرحيم بوكول تي فاتحه بارسكو دانيو ني ساري القران ييب واخ نكو 114 سار لا سار بوي واتي ريك داي تيجي كو بسم الله الرحمن الرحيم موكاي تيجي بن سار ريك مو تي امول بسم الله الرحمن الرحيم موي سوره التوبه موي براءه من الله ام نانيو واخ ني سوره التوبه لي ورال امول بسم الله الرحمن الرحيم موي غير لاي اتاكي ndax dafa am ay signature contrat yu doxone ci digeunte yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xamanteni ñoy yahuti medinatul munawwara ñom ñuy wor di jaar ci souf di dox leneen lo xamanteni bokul ñu ngi trahir lañu signé won muy accord de paix yu ñu signé won yalla subhanahu wa ta'ala xamni ñom defuñu ko yalla ni yonentibi bara'atun minallahi wa rasuli lola na deñ la nga yow yaangi sam li nga signé ak ñom me ñom samuñu ko kon nak deñ na ñu ni attaquement bobu muy attaquer motax indi wul bismillahir rahmanir rahim ndax bismillahir rahmanir rahim aya la bo xamanteni aya buy wax ci jamm la te li li muy dox du jamm waye nenañu pour dabatal ko mo waral bo demé ba suratul naml nga fay fek bismillahir rahmanir rahim ba warona ñew ci tawba mom nga fay fek bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya watuni muslimin ci lettre yonent yalla sulayman ba lumu tambale innahu min sulaymana innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin fatabarakallahu ay dara kon bismillahir rahmanir rahim mo am cho ñi ni bokul ci fatiha ñi ni ci la bok ñi ni nak bokku ci dañu ni sar wi mu ngi tambale alhamdu mais bismillahir rahmanir rahim ni muy ñewé ci yeneen sar yi rek la ñewé ci sar wi kon bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitab bismillahir rahmanir rahim yasin ngani bismillahir rahmanir rahim legi tambali sar bi ni alhamdu ñoñu yit dañu ni sar wi sept aya la mais dañ ñom dañu nan alhamdulillahi rabbil alamin aya la arrahmanir rahim aya la maliki yawmiddin aya la iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya la ihdinas siratal mustaqim aya la siratal ladhina an'amta alayhim ñu ni aya la ghayril maghdubi alayhim waladdallin di septième aya ba kon siratal ladhina bamu jeex ñi dañ ko def ñaari aya ñani bismillah ci la bokk def ko ñom ben aya légi nak ñu ñëw ci loolu moy wéranté bobu am fofu ñu ñëw ci biir julli fatiha ci biir julli comme dañu ni ci sar wi la bok bu bokké ci sar wi boko deful sa julli day manké ñi ni dédét bokku ci waye li gëna wër dal moy sayyidna ali ibn abi talib karramallahu wajha néna mom dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli di tari suratul fatiha waye bismillahir rahmanir rahim la tambalé légi nak bo ñëwé ci mazhabu malik bi nga xamni ñi ëpp ci réew mi ci lañuy sukkandiku mom bo démé rek ci asma wi téré bu ndaw bobu ngay jang gannaaw l'akhdari mom indi na ci ñetti masala néna ulamaa'u mazhabu malik yi borom xam xam yi nga xamni école malik lañu génné ñu ci mujju ñi dañu wax ni jëlé nañ ci ñu jitu ñu
bismillahir rahmanir rahim ñetti atté atté bu jëk bi moy ci bir julli nga wax a'udhu billahi minash shaitani rajim ak bismillahir rahmanir rahim dañu ko sip ñu ni len kan mo wax ni dañu ko sip ñu ni malik borom école bi ci bopam mo wax ni bir jullik farata waxul nak nafila budé nafila mom dara néw ci mais budé jullik farata nga wax a'udhu billahi minash shaitani rajim ak bismillahir rahmanir rahim dañ ko ci sip lolu moy karahatun 'inda malikin bu ñaarel bi ñu ni batay ci école malik amna fa borom xam xam bu ñuy tuddé ibnu maslamata ibnu maslamata mom dafa ni man duba mom daf ni dañ ko sop nga wax a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ñaar yoyu ibnu maslamata ci mazhabu malik la bok mais ci ñi jikki ñi la bok mom daf ni dañ ko sop man duba la ibnu nafi' momit ci borom xam xami yu jitu mak ñi jitu ci malik ci la bok mom daf ni wujub moy wujuba inda ibn nafi' mom daf ni dafa war pour nga wax ko bismillahir rahmanir rahim mom daf ni dafa war legi nak xam nga ñom ki wax ne dañ ko sop ki wax ni dafa war malik wax ni dañ ko sip te ñom ñepp fuñu sukkandiku ci hadith lañu sukkandiku ku melni mam sidi hadj malik radiyallahu ta'ala anhu nga xamni fa tabarakallahu xam xamam ken lam la mewuko de nga ci khilatu da mu nga lay wax iblis yi nga xamé ni amna lu ko nakari yeb bani ba ñepp degguko moy wa hakaza ranna aidan hina ma nazalat umul kitab ala khairil wara al hakami neena fatiha bi ke rabbiko yalla wacce ci yolenti bi iblis dafa ni onko njabotem yep tew ni ko lu xew mun len dama am luma nakari dañ ma gañ ci xol ñu ni ko lu la gañ ci xol ñu ni dañoo wacce tay ci ummatu muhammad sar wo xamanteni kuko jang yalla balla say bakar moy li nga wax legi moy suratul fatiha legi nak ñu jël ñetti wax yi sop boko baye ci bir julli julli ga du yaqku moy li ibnu maslama wax luñu sip boko defé ci bir julli julli ga du yaqku lu war boko deful ci bir julli amo julli legui nak pour assurer ndax mazhab malik leg leg dañuy jëfëndiko ihtiyat mom la mam sidi hadj malik radiyallahu ta'ala anhu ak mak ñi mel ni mom ndax mom daf ko jël ci téré yi ñom ñu daal di jël di wax bismillahir rahmanir rahim pour assurer seen julli parce que bu fekkentani luñu sip la boko defé yaqul sa julli budé luñu sop la boko bayé yaqul sa julli mais lu war boko baye amo julli te kom wax nañ ci war wax ci sip wax ci sop kon wax ko mo gëna woor bu dombeek mu doon luñu sip sa julli yaqul bu tombeek mu doon luñu sop am nga julli bu tombeek mu doon lu war terewul am nga julli fatabarakallah ndax lu war kenn ko baye ci julli cherif lolu moy kon bismillahir rahmanir rahim ci bir julli lolu nga doon leral nonu ci kifayatur raghibin mbokki julli di li la len seen mbok cherif mamin haydara indi lon ci suratul fatiha ci bir julli fi ci sen émission bi nga xamanteni moy de sen soukorou koor fi ci deux estive ñu ngi ñaan yalla fekke suba ak jamm inshallah ndokel len massaw len toona yalla na yalla nango koor gi bi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa bnayhi musibtaini a'lam alhuda wa bi sahbihi wattabi'ina lahum fahum sadatuna ahlul makarim wan nada ma sha Allah tafsir abdurrahman haydara kara jerejef jerejef kon ba suba ak jamm inshallah haydara inshallah suba de mangi fi de yaangi dakar waaw inshallah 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 jere jef ay dara kon na la ñu inshallah nuyul mako ziaral mako jere jef